waaye bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàkke bi ñu tënkal leen li gën a fees ci bopp yéenekaay yi. مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. li gën a fees ci bopp yéenekaay yi dañu koy tàmbaleek l'info tey la mu informé nee na nag impact de l'évolution rapide de la mentalité sur la sécurité le général Moussa Fall sonne l'alerte jamono ji ak ci wàllum kaaraange nañ ca war a taxawee ak jeexital gi nga xamante ne war na ko am moom général Moussa Fall mu ngay alerter te wax nag xam leen nañ ci war a taxawee ak nees ne war a def rek ba liy bëtt wala di jéem a fëq li nga xamante ne moo di miir bi bu mu fi daal di jub si moom l'info ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko informer point actu moom la mu def ci point di risque de dissolution de l'Assemblée nationale jamono jooju nee na ca l'Assemblée nationale moom boo moytu rek dañu ko naan di nar a seeyal jëm ci boole lii di présidentielle ak législative moom point actu moom loolu la xalaat ci xëtam bu njëkk kii pour prendre les rênes de Benno Bokk Yaakaar mu sampaw laaj ba tey ci xëtu point actu kan moo war a taxaw nag ngir remplacer kii di président de la République ca bopp Benno Bokk Yaakaar moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk noonu sax la ko laas feeloo ci beneen xët ci beneen xibaar ne Macky Sall moomule ne Macky se donne vendredi comme deadline maanaam vendredi nag la ñu joxal ab àpp ngir wax ñu kan moo war a jiite lii di Benno Bokk Yaakaar ak kan la war a samp ngir mu doon candidat journal L'As ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Quotidien moom Sonko validé le 15 en tout cas moom Sonko daal dinañu ko validé ñu ko def di ay ñoñam investiture présidentielle tampug ndënd gi daal dina tàmbali xët yu njëkk daal di ko xëyee tey la ñu xam le nee nañ waa Pastef moom nee nañ fii ak le 15 incha allah dinañu samp seenuk ndënd te kañu daal di jiital moo di Ousmane Sonko le Pastef annonce la présence de son leader le quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk Sud Quotidien la mu xëyee tey nee na présidentielle du 25 février 2024 APR le calme avant la tempête APR jamono ji ñu ngi xaarandi en tout cas lépp ngi na mu teg le temps que ñu xaarandi àjjuma ak la cay bàyyeekoo ndax dina amuk pëccxoo dina juruk pëccxoom déet moom Sud Quotidien ñëw nag ñun di xaarandi xiin wi daal di taw ak ba bu tawee ba pare ndax dina saawam déet dana saxalam déet ndax dina saxalam déet ndax dina waameem déet voilà Sud Quotidien noonu la ko junjee ci xëtam bu njëkk ñi dem ci beneen xët ñoom ñu ngi taxaw di xaar gis nga ni mu fësalee seen photo yi noonu ñoom Farba Ngom Arona Dia Bataay Fouta ak maa ngi gis Amadou Ba ak ñeneen Amadou Mame Diop tawarkalla ku nekk ngi sampam dëgg xiin na daal ak melax xiin na daal xaw ma nag kan moo cay taataan Sud Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci Walf Quotidien moom mi ne Benno Bokk Yaakaar les alliés perdent leur âme alliés yi nag dafa mel ni jamono jii nag est-ce que du na dañoo nar a réer rek wala nar a nu mu tuddati amuk jaaxle ca kan moo nar a jiite Benno Bokk Yaakaar ñaar nag ci kàngam yi moom Walf Quotidien wan na ne ñoom ci xëtam ku mel ni Moustapha Niasse ak Aminata Mbengue Ndiaye Walf Quotidien loolu la xëyee tey moom ci xëtam ñu dem ci Libération moom la mu libéré dafa nag état bu Sénégal jamono jooju condamné nañu ko mu war a fay lu toll ci 100 millions ci ki nga xamante ne moo di Amady Touré jàppante yi amoon grève yi nga xamante ne amoon na ko ba ñu gaañ genn ko ndongo foofu la ca lycée Malick Sy ci atum 2018 jamono ji ngeen gis ko noonu ñu bandaas bët ba ñu gaañoon ko ca 20 juin ba ñu génn la ñu daal di nag jël décision bi ca tribunal xam le ne nag état bu Sénégal war na fay kii di Amady mi ñu gaañoon Amady Touré ci 100 millions. da koy jox ndàmpaay. war na ko jox ndàmpaay waaw kay moom Libération loolu la libéré tey ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar jamono jooju Les Échos nee na tonton bàyyi ma rek dama nekk ci convalescence fi mu nekk nii. Un enfant de 5 ans se noie devant son père loolu jéey la
Les Échos wax ñu ne lu toll ci ñetti téeméeri migrants partis du Sénégal disparaissent en mer jamono jooju yenn ci ay nit di jël bateau yi ngir dem ca bitim réew lu toll nag ci ñetti téeméer ci ñu doon jéem a tukki ci gaal ya daal di nañu nag réer mër ci géej gi. moom les mooy sama nijaay sax ci waxu géej googu ci tey ci la war a waxtaan bi. wàllu géej googu ak vacances yi ñu jëm. wallaay ndeysaan. am na ñoo xamante ne dañuy fas yéene vacances yi ji am na ñoo xamante ne dañuy vacances yi ji jëgul dugg géej dem vacances yi ji à l'extérieur am na ñoo xamante ne dañuy dem vacances yi ci géej gi yal nañu yàlla dolli sutura. léegi dinañ si ñëw. Les Échos ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk le mandat moom la mu mandaté tey dafa ñëw ci Sonko ba tey ci sampung dënd gi horizon sombre pour 2024 pro force le destin en tout cas. ëllëgug ci wàllu politique maanaam présidentielle yi 2024 yi mel ni dafa xaw a fulu dafa mel ni dafa xaw a xiin moom it ca côté am waaye nag dafa mel ni dafa nar a forcer ëllëgam ci wàllu googu ginnaaw ba ñuy wax ne dina bokkam du bokk. waaye Ousmane Sonko. pro président Ousmane Sonko. boo déggee pro mooy kooku noonu mooy PROS président Ousmane Sonko moo tax ma ne la pro force le destin. ñeneen ñaar ñi nga xamante ne dafa mel ni dañoo xaw a bég nag di kii di Idrissa Seck ak Karim Wade ñoom it seenu ëllëg fan la ñu jëm maintien des libéraux au pouvoir. ñoom ñu lay woote waa réew mi nee na famille libérale bi daje ngir waxtaan bi mën a. en tout cas dégg naa ñu laaj ko moom Idrissa Seck ni ko est-ce que waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu xalaatoon. pour tabb la nga nekk seen kii mënu ko xalaat bu rafet mu ne xalaat bu rafet ak noonu. waaw xalaat bu rafet la jamono jooju ay ñoñam tamit ñu ngi wax ñu ngi woote ngir ñu def benn retrouvaille libérale famille libérale bi mën a boole def benn say ñu tànn kenn ci. samp ko kii waaw samp ko ci kànga bi ndax dina yomb. Idriss Seck de ferait un bon président. ma ne Idriss Seck. ferait un bon président. loolu nga gis. waaw mais xam nga nit. xam nga dafa am loo xam ne waaw dafa am loo xam ne fit mooy tax nit jàll ci. waaw am na fit de. waaw te am na fit am na xam-xam. am na xam-xam. waaw dëgg yàlla parce que ku xool fi mu jaar ak maître Abdoulaye Wade. ak li mu liggéey ci réew mi da nga xam ne dëgg jàmbaar la. fit am na doy na ngeen yaakaar. te doy na it ngeen yaakaar loolu rek doy na. jamono ju ñu toll nii ak li fi jot am lépp. Vox Populi nee na le candidat de Benno Bokk Yaakaar connu avant vendredi. en tout cas lu ci mënti am ak lu ci mënti am daal tonton looy ree. loolu yëpp am na. tonton yaa ngi reetaan de. man moom damay commenter rek jàpp sama jàmm. le candidat de Benno Bokk Yaakaar ou le candidat de APR. le candidat de Benno Bokk Yaakaar connu avant vendredi. Selon Macky Sall qui a obtenu le quitus de ses alliés pour faire un choix justificatif baa ngi noonu. Vox Populi en tout cas loolu la ñu xamle ci xëdam bu njëkk Pastef va investir Sonko le 15 juillet lors d'un giga meeting journal bee ñu ko xamale ci xëtam Le Témoin la mu témoigné dëggal ci geneenu xët docteur Cheikh Kanté décortique le geste de Macky Sall ginnaaw ba mu wax xëy na moom du candidat ñëpp xam nañu ko jamono jile en tout cas ñetti téeméeri migrants ñoom daal dinañu réer ca Kafountine ca géej ga moom Le Témoin loolu la ñu xamle di ko dëggalaat lii quotidien moom la mu xëyee tey nee na ci geneenu xët ci geneenu xibaar le taux d'électrification estimé à 85% en milieu urbain et 60% en milieu rural waaw téeméer boo jël juróom fukk ak juróom ya gis nañu ne nekk ca milieu urbain yenn gox yeeg goxaati ci biir town bi comme ni ñu koy waxee courant bi yegg na fa waaye tamit téeméer boo jël juróom benn fukk yi ci zone yi gën a reculé maanaam gox yeeg goxaat yi gën a sori ndakaaru lii di courant bi yegg na fa mu nekk ay jéego yu am solo yu nu lii quotidien moom xamle ci ay avancement ñi dem ci le regard moom la mu tijji gëtam di xool jamono ji ba tey mu nga ca l'APR Macky et l'APR de surprendre nee na Macky et l'art de surprendre en tout cas Macky moom xamee nañu ko xamee ko ne ci mbetteel rek la mën a jóge moom day bette rek léegi moom xamee nañ ko ak mbetteel. waxoon nañ fi ne Ablaye Wade day clignoter gauche jàdd droite. jàdd droite waaye Macky tamit ak mën a clignoter gauche ba ñëpp naan gauche bii la nekk mu dem jàdd droite. ah yow tamit dafay wane ni moom dafa mën na politique. waaw kuy papam. Ablaye Wade te ku ñëpp xam foo jëm doo yegg amaana wala doo sori. waaw lay. dañ lay teel a pakastal moom nag comprendre na jeu boobu le regard loolu la tijji gëtam xam lañu ko l'indépendant moom la mu xamle nee na Pastef investi Sonko ba tey ci loolu la ñëwaat ak Pastef ak investiture dañ fas yéene amee la le 15 le soleil moom
ñëwaat ak ñun ci geneenu xët ci geneenu xibaar. Yacine Fall, un long bail avec l'excellence. Elle décroche le bac avec une moyenne de 17,96. Bac bi ma leen wax léegi ne génn na ñu ciy félicité bu baax macha allah man it sama frère Mohamed Sall moom it d'office la am premier du centre foofu la ca lycée Albouri Ndiaye bu Linguère macha allah ñu koy ñaanal yàlla na ko jik benn exemple bu mel ni moom di sama rakk yaaw sa sama rakk la ñaanal leen ko yàlla na ko jik yàlla na ko jik macha allah te nag yeneen i diplôme topp ci amiin waay ba pare nag mu nekk diplôme yoo xam ni da koy jural nag mu am liggéey amiin liggéey bu barkeel macha allah taala amiin waay c'est mon frère ba mën a teral képp ku wërsëgam nekk ci loxoom tubarkal teral di ko ziyaara bu baax cheikh bi Mohamed Sall Ahmed Sall lañ ko gën a xamee foofu la ca lycée Albouri Ndiaye bu Linguère ñu koy félicité bu baax di ko ñaanal mu jikko ñoo ngi koy félicité bu baax di ko wax massa di ko wax massa di ko wax massa ndax mi ngi soog a dugg ci coono waaw di ko waaw ndax fi ne nii moom bu ñu nee bac rek ñu ne xel day dem ci université effectivement université moom fu nekk nii ku fa sa doom dem wala ku fa dem sa xel du dal ndax lañ leen askanale ne ñooy toj bis yeeg ñooy taal kaar yeeg ñooy def ñu kenn xamul xam naa nag wax dëgg yàlla étudiant war na soppi tànk fi mu teg tànkam waaw koo xam ne yow la ñu yaakaar ne yéen la ñu yaakaar ne yaa war yenu am réew yéen war a yeru yen bi war a jël réew mi yóbbu ko ci des destinées meilleures wax dëgg yàlla nag war ngaa mën a defar fa ngay jaar. parce que dem nañ ba tiital waajur yi sax léegi sa doom bu amee bac nga bëgg a def université sa xel day dem ci la fay xew da ngay préférer sax ni sama doom na dem defi formation bañ a dem formation parce que université te alors que ne ñëw fa la kàngam yi jógee. oui le baccalauréat ouvrait en fait des perspectives meilleures. Perspectives yoo xam ne ni moom moo bu yu am yaakaar ñu am yaakaar ci yow. mais maintenant le baccalauréat saa yi kenn xamul foo jëm. déedéet est-ce que kon suñu système éducatif bi moom est-ce que tolluwul aussi ci xaw ko tembulaat ak jamono. si gis ku jàng ba am bagam ñëw te mënu la wax ci ban orientation la war a def. waaw man de wax dëgg yàlla sama doom ji amoon bac daaw de. ba fi may wax ak yow ni xamul ci lu mu ne. Le Soleil en tout cas Yacine Fall moom bokk na ci kàngam yooyu ak ñooñu ñu war a féliciter 17 la am ca bac ba 96. te ñu xam ne it première tendance yi ci examen bi en tout cas dalul xel dara waaw dalul xel ñu ci jaajëfal ñaanal ñi ci am yëpp yàlla na leen jig amiin waaw Mohamed Sall ak Mohamed Niang ak ñamu ànd ak ñëpp lycée Albouri Ndiaye ay kàngam ñoo fay jógee waaw man fa laay jógee waaw wala du loolu kuy xalam di sa jaay Le Soleil en tout cas moom loolu la xëyee tey attendons ñu def ci beneen xëy waaye Tivaouane tamit wane nañ ni dëkku jàngalekat la macha allah vraiment Tivaouane moom wane nañ ni dëkku jàngalekat la wallaay ndeysaan macha allah 100% au baccalauréat ko wax dëgg yàlla on ne peut que les féliciter ñaanal ñooñu lee yal na yàlla def barke ci seen li ñu am on l'a fait waaw ils l'ont fait. Alerte quotidien, incendie marché Zinc. Abdou Karim Fofana exhorte les commerçants à plus de responsabilité pour une meilleure gestion des marchés. Gis ngeen ko léegi ci tënku xibaar yi moom alerte quotidien ñëwaat ak ñun ci loolu yor moom nee na poste juteux aux APR ou bien aux apéristes, radiation, frigo et prison aux pastéfiens. En tout cas jamono ji ak direction générale des impôts et domaines apartheid jamono ji ak taxawaay gañ ca nemmeeku ñenn ñi nasaxal ñenn ñi ñuy neexal ak ñi nga xamante ne kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ñu nemmeeku ci yenn côté ak yeneen côté yi yor la ñu xëyee tey di ngeen comprendre bu ngeen gisee la ñu def ci xët ma ca yor ak photo yeeg ña ñu ca cité ña ca am ay buuñaak ña dem toxu ngir ñu baal leen ak tawarkal bés bi le jour nee na Pastef donne rendez-vous le 15. wax naa leen ko sànq ci njëlbeen investiture par contumace du contumace la waaw contumace waaw koy noonu la ko tuddee comme ni ñu jugé woon leader bi maanaam ñu investir ko te du ja teew waaw ñu investir ko te du teew loolu lañ bëgg daal ñoom noonu lañ ko bëgg a defee bés bi le jour contumace dafa xew nag ñu dem ci beneen xët di réew mi quotidien la mu wax ci réew mi nee na benn bokk yaakaar joue contre la montre nee na benn bokk yaakaar ñu ngi jëkkante jamono ji ngir waxtu wi ak fu mu toll terewul nag des membres du PASTEF favorables au dialogue yenn ci ay membres du PASTEF gis nañu ne war nañu mën a amal dialogue maanaam waxtaan
ngir diggante ñoom ak Benno Bokk Yaakaar ak wala ak président de la République Macky Sall. stade ñëw ceeg ñun ci xëtu président bëggoon na ko daa mel ni. ah. koy waxoon na ko ba pare même bi muy déclaré sa dafa nii. ba léegi maa ngi tàllal sama loxo. waaw léegi ñoom ñenn ci waa Pastef yi ak ni ñu gisee diggante Macky ak Sonko nag d'accord nañ daal ci genn dialogue. waaw wax dëgg yàlla. stade un gala aux allures de revanche gala diggante Algérie ak Sénégal incha allah jàpp nañu ko 12 septembre la incha allah bu 19h jotee ci ca Diamniadio stade Abdoulaye Wade diggante Sénégal ak Algérie loolu revanche la bu am solo stade loolu la ñu xëyalee tey ci xëtam bu njëkk sunu lamb moom laa koy tëjee nee na jamteer yi yëkkati loxoom ca kaw nag xam le ne je vais battre Ahmed Deme xam le ne day daan kii di Ahmed Deme loolu la sunu lamb daal di xëyee ci xëtam bu njëkk waaye bu ma delluwaatee ginnaaw tuuti Noah Fadiga di doomu Fadiga bi tonton dañ ko xamal ne waratul mën a jouer ci football ndax dafa am problème mu cœur comme Fadiga la ko daboon waaw léegi loolu lañ ko xamalaat ak fi mu toll nii ci carrière ak genre quitté na sax club ba mu nekkoon stade ñëw ci ñu defal ñu ci parenthèse ñu xamle ko ne on est de tout cœur avec lui voilà c'est un Sénégalais te bëggoon nañ vraiment comme ni papaam tojee woon ci kii bi rek mu wane boppam macha allah ay yàlla baax na. loolu yéeme na kat waay est-ce que am spécialiste yu ko mën a kii. xam nga nag wax dëgg yàlla xam nga football nag moom xam ne dañu wax ne sport cœur solide. Sport. waaw vraiment cœur solide. xam nga papaam nag waaye nag dinañ ko mën a muñ c'est que papaam la ñu muñ. parce que moment bi ñuy détecté boobu la tawat boobu la jàngoro ci moom metti woon na trop. wallaay kenn mënu ko muñ boobu yooyu jamono. kenn bëgg koo dégg. wallaay waaw te boobu fekk na papaam wax dëgg yàlla xam nañ ko ak li mu jot a def ci football toj stade yi un pied gauche magique vraiment. waaw te moom doomam Noah Fadiga amoon nañu yaakaar ci moom waaye. tolluwul wax dëgg yàlla fi baayam tolloon c'est que papaam la ñu mën a muñ sàkkantuma ak moom y a d'autres alternatives y a d'autres alternatives xale bu ndaw la mën na defi leneen wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla parce que boobu nag di daloon joueur Cameroun boobu xam nga tamit yu mel noonu waaw yu mel noonu loolu koy indi surtout sax football léegi dañ ci les acteurs du sport dañ ci teg rigueur yoo xam ne nii lu jëm ci seen wér-gu-yaram dafa ci bari ne moom waaw fi mu ne ni gars yi dañ leen di ceytoo ba nga xam ne nii parce que bu jëkkoon da ngay ñëw ñu xool la rek visite médicale gars yi bàyyi ñu dem mais léegi waaye gars yi dañuy def électrocardiogramme xool ba rythme cardiaque bi ndax régulier na am déet xool bu nekkee ni am na lu ñu jot a gis sax ñu jéem a wala lu ñuy njort rek ñu daal di def écho cœur xool yooyu yëpp dañ koy def léegi xam nga mooy li may faral di wax léegi ne Covid def fi jaar. def lu baree bari yàq yu baree bari te njort ñu ko. Gisoo léeg-léeg nga sama nijaay léeg-léeg mu xaw a gaaw a sonn lool. te nee na Covid loon. loolu yëpp mën na xaj na dafa. mosuma Covid wax dëgg yàlla. du ëpp sa nagu. mosuma Covid wax dëgg yàlla. waaw loolu yëpp xaj na. bari na ñu mel ni moom ñoo xam dañu ne mosuñu Covid fekk Covid nañ ñeenti yoon. moom kay xaw nañu. waaw dañ ko yëwu rek waaw donc. Covid ba de moom.